Salam alaikum dalee na jàmm ci 2K Dakar tubaab danaan celui qui volera un œuf volera un bœuf ñaari ndaw yi ngeen di gis nii bu li leen trompé parce que li ñuy préparé moo di sàcc ginnaaw boobu ñu duggee si biir kër gi jël leen fa ay téléphone portable lu ñu gën a surprendre moo di négligence su ñi nekk si biir kër gi parce que dañuy gis si vidéo bi dafa am bébé bu fa nekk nañ dem seetaan vidéo bi mais balaa loolu ñoom leen di ñaan ngeen abonné wu ngeen like vidéo te ngeen partagé ko pour ñu mën see def ay jàngat ngir lu mel lii bañ a amaat sur ce mën nañ dem. comme ni ngeen gisee voici moment bi ñaari ndaw yi duggee si biir kër gi et ba ñu dugg nag kenn gisu leen ba benn gosse bi di jël téléphone bi beneen ba dugg na si biir néeg bi am na mu fa jël loo xamante ni gisuñu ko benn constat bi ñu mën a def wu di kër gi kenn new fa lu dul bébé bii di xam foofu noonu li ñu gën a jaaxal moo di bébé bi kenn surveillé ko fu mu nekk nii ginnaaw boobu ñuy defee li ñuy def en quelques secondes ci lañ génn daal di taw en même temps dañ gis ne bébé moo ngi raam di leen topp première erreur bi ñu mën a gis ci vidéo bi mu di dañoo bàyyi kër gi oo xamante ne nit mën a see dugg te kenn du ko yëg deuxième bi mu di jël téléphone di ko brasser foo xamante ne ñëpp suñ duggee dañ koy gis loolu dafa nekk benn cible bu facile pour sàcc mais li gën a sokkaam moo di présence wu bébé bi nag moo ngi raam moom kese amul kenn ku ko surveiller ñaan moo ko yàlla su fekkee ne koo xamante ni il est mal intentionné mën na am lu mu def ci kaw bébé bi wala sax amaana mu sàcce ko kenn du ko gis yan conseil la ñu mën a mettre en place pour que lu mel ni ñu mën koo éviter premier bi moo di vérifier que ni accès yi dañ ko tëj parce que nooy nekkee si biir kër fekk ni kenn nga wala sax nga nañu nekk plusieurs deleen bàyyi xel seen buntukat deleen ko tëj parce que à n'importe quelle heure lit mën a si dugg te doo leen ko yëg te surtout su fekkee ne dafa nekk kër boo xam ne dafa yaatu beneen conseil bi moo di éviter leen di bàyyi seen objet de valeur boo xamante ne nit mën na koo teg bët c'est pour la plupart soo leen gisee ay opportuniste leen maanaam suñu duggee suñu gisee leen loo xam ne dafa am valeur ñu koy jël laa di def te ñii nii ku leen gis xam ne amuñu si expérience te ay xale yu ndaw leen beneen conseil bi ñu mën a def mu di surtout et di leen éviter di bàyyi xale sans surveillance peu importe loo leen def même su fekkee ne da ngeen dem à côté sax di leen bàyyi xel xale yi pour finir événement yi mel nii nag mën na am parce que circonstances yi day ñëwee d'une façon exceptionnelle boo xamante ne nit bu ci mën dara à peine quelques secondes booy dugg nañ daal di fay sàcc génn te kenn gisu leen mais cependant conséquences yi mënoon na gën a grave mënoon na am lu dal xale bi mais alhamdulilah leneen lañ leen di wax protéger vos biens protéger surtout vos postes vidéo baa yi nii nag ñu ngi ñaan ngeen abonné wu ngeen like vidéo bi ngeen partagé ko si ñoo ngi wante ba beneen ci suñu beneen jàngat si 2K Dakar